asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amal contentement de dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waaw sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ko doon laaj wàllum jubóole góor ak jigéen diggante jëkkër ak jabar laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bantuwaat laaj bi kii da doon laaj wàllum jubóole diggante jëkkër ak jabar loo leen ci mën a may. mag ñi nag daan nañ ci jëfandikoo yu bare te bokk na ci yoo xam ne tey ji jamono ji nit a ngi dund di am lu ne di dugg ci lu ne lu nekkam di taxaw ci dundam te bànneexu xolam des te léeg-léeg ndeysaan kilifa mës nañ cee waxtaan mu ne ma nit mën na jëndee lu nekk ak alal ba mu des mbëggeel mu nit bëgg la sopp la waxuma mbëggeelu caaxaan yi bëgg dëgg gi tax ñu naan bëgg mu ne ma kookee yombut am ndax sëy ji ci bëri ak ñu bari seen ànd mooy bu ñuy ànd dañuy àndee mbëggeel dagg seen ngor teg moo waral lu baree bari bu ñu ko gisatut rek mooy ñoom dañuy àdduna bi dañ ko def télévision télé nag moom heure bu demee ba neexu la rek da ngay sàppe seen te loolee dafa wéelu ab sëy dina am nag yu ma maye yoo xam ne tey dina tax góor gi ak jigéen ñi jàmm am seen diggante cofeel am seen diggante mbëggeel am seen diggante ndax gis nga nit ki bu la bëggee te bëgg ki dëggu rek yërmande dugg dégg nga waaw ndax ki la bëgg da leen kii bëgg day yërëm kon loolee lu baree bari tey muñ it faa muy am muy ci góor gi ak kii jigéen ndax nit ku nekk tey am na jikko yoo xam ne mën na neex paate ci Anta fekk Anta jikko yooyu neex paate ci Anta jikko yooyu neexul Anta ci boppam moom mu amee ko dégg nga paate am na ay jikko yu koy soos ci Anta fekk jikko yooyu am na keneen ku dul paate jikko yooyu neexoon na ko waaye Anta bu jéemul changé jikko yooyu paate du mës a doon paate mu Anta Anta yi noonu lay amee jikko yu ko neexul ci paate te paate jikko yooyu am na ñoo xam ne jikkoy paate yooyu daf leen a neex ci paate kon kenn ku nekk am na jikko yoo xam ne si sa morom neexu la ca mën nga koo muñ wala nga jéem koo soppi te nañuy fàtte te di bàyyi te jigéen ñi ma leen dimbali du góor rek mooy soppi jigéen ñi day jéem a defar góor di ko jéem a soppi surtout ngeen nekk ci néegu sëy waaw bu nekkee tey far boo jàppee ni kii nekk nag si néegu sëy daan sama far yi nangam sa faru démb ya duñ sa jëkkëru tay ji ndax sama far bu baax bi sama jëkkër ju bon jee ko gën te moo koy mës a gën ba illaa maat te it far ba baax ba it mooy jëkkër ju bon ja far bu la gën a baax mooy jëkkër ju gën a bon loolu moom na ngeen ko teel a xam ndax doxaan ma ngi mel ni commerçant du sikkal matériel a mukk jigéen ñi nañ ko xam waaye góor ñi nañ ko xam jigéen boo koy doxaan mënoo koo xam góor yi bu lay doxaan mënoo koo xam day doon góor gi gën ci góor gi bu lay doxaan jigéen ñi day doon jigéen ci gën a baax ci jigéen boo koy dox rek daal ngay gis ci moom jërëjëf panneau publicitaire la kan mooy publicité da ko salteel sëy nag bu amee nag publicité jaay nañ la produit bi ba pare ana lañ fay nëbbati léegi nag fa la jikkoy nag di yeewoo sëy mu tàng ci njëlbeen ba mu gën mu tàng ci mujjantal ga ndax bu sëy amee ba tey ñu indi panneau publicitaire bi mooy ñaar ñi ci nekk dañuy tirise te nag muy tàng lool waroo xaat di daf laa war a doon lu lay neex ndax góor tànkam a ngi daw coow rek ak ngóor am des na dégg nga li waaye dinaan dawuma coow waaye góor du daw coow kon yàlla na yàlla barke def taw fi ay xewal ndax kii tubaab la la kii aime bien satisfait barke si tubaab muy dëgg dégg nga kon coow yi mënu cee ñàkk waaye yii mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu mel ni wa alxayatu alayka man xabbatan nit ñi ay juuju lu ci bare njariñ la moom mag ñi neen boo ko bindee 7 fois fanaan ko sa peggu la nga xëy suba galaxndiku ci yàbbiwaat ci fexe soxna si naan ko incha allah dool di werante te cofeelam dana am xanaa kay yow kuy góor ki yee nga déconné bu nekkee nag dangaa jàpp ni soxna si soo ko joxee dara mu siirlu ko boo defee wa alxayatu alayka ma miim googu nga ibbi ko dugal fa sa turu soxna ma xabatan miinu mii gi nga ibbi ko nga dugal fa yow sa tur nga jël loolu nga bind ko 70 fois nga xool garab gu traversé yoon boo ko amul nag nga xool
foo ko suul rek garaaw wala nga suul ko ci taatu garab waaye mag ñi garab bu traversé yoon surtout nag jigéen joo xam ne yàlla dalaa nattu mu bëri woon ci ñum jaar wala mu bëri woon passé wala jigéen joo xam ne dafa am déception familiale wala dafa cee bari daal wala mu doon góor goo xam ne tey dafa am passé bu metti wala passé bu terrible wala passé violence wala passé bu ñàng daal boo xam ne jàpp nga ni mënatul bëgg ensemble sax loolee boo xoolee leenu garab bu traversé yoon nga xar leen bi dugal ko ci keppaat ko fini feer def naa ko ba tàyyi te doo ko def mu moy nga keppaat ko fini feer bu mu dëgër nga suul di wér lu wa alxayatu alayka man habbatan min nii nga wédlu ko 716 loolu du moy du mu nekk du moy waaw bu nekkee nag yooyu yëpp dala si sonal boo ko defee ba noppi wédlu ko 70 fois dañ ñu am say soxla xam nga ñun sëñ dañuy néegu wér la waaw ndax ñun lu gars yi di wér la 10 ñun ñu ngi ko wér la 1000 ndax résultat la ñuy xool te kalafay ngay xool ndax kalafay bu kontaanee rek boole laa keneen te bu lay boolee keneen ci say mbir si lay dox donte dañuy may nekkul ci loxoy doomi aadama waaye yàllaa ko cay jaaral dégg nga loolu na ko nit ñi di jëfandikoo boo bindee boo utee paaka loolu moom boo demee téere yi bari indi na ko Salman Si te indi na téere nga bind ci yaa baddoo ko loolu noog googu ni mu gaawee man damay yéemu sax nga dagg ci dara nga dagg ci pomme légume wala dara koo lekk ñam boobu jeex na bu nekkee mag ñi nag si singom lañ ko daan def mooy jat googu ni mu moo ko tudd jox nit ki bu ko sàqamee rek lu muy gën di yéey di la gën a sow yooyu dafa bari mag ñi ñu ci daan jëfandikoo dégg nga bari yoo xam ne tey jii nit ki boo leen nekkee di ndoxaan jarut ak moom jarut ko même bu nekkee looluy sa métier sax jarut bàyyi bu mu dugg ci sëy bu duggee ci sëy nag ngay def ñaan nga koy jox muy sàmm nga kii yàlla mën na def xéewal ba sëy bu du tas doo leen am jafe-jafe wala boo leen amee jafe-jafe yàlla dina leen arrangé waat mag ñi nag bu nekkee ñoom la ñu mer wala ndaw si dëgër bopp dëgg dañuy bind yaasin ibbi miim yëpp yaasin boo xoolee 306 miim la ñu ibbi miim yëpp dugal si turu ndaw si daal di koy def téere baat takk kooku incha allah yàlla dana leen kon nootal mu dëggal leen te duñu werante ba abadan dégg nga tey bu fekkee tey ndaw si dafa dëgër bopp waaye nag mënulaa satisfaire fenn dañuy bind xolay seen ñoom mag ñi dañuy bind xolay seen bu nu bindee xolay seen ñu ibbi ci lépp luy miim ñu dugal ca turu ndaw si daal di xuruñ soble def ko ca gas ko suul ko fuy tooy wala peggu kii incha allahu taala ñoom ñi seen diggante dana neex ba jaaxal bu fekkee nag koo xam ne dafa ragal ñu déddale ko ki mu bëgg tey ñoom ñaan ñu bëggante lool waaye ay déddaleeg liggéey suul day ut gura gu weex dégg nga mu daal di bu wutee gura gu weex gi mu bind xullu allahu ahad rek la yam allahu samat mu ibbi saat gi mu dugal fa turam ndaw si mu dugal turam ci kaw muy taalib ci kaw mu def soxlaam daal di dugal tur comme mu bindoon tey mu bind Moussa Seck ne man Moussa Seck def yaa wala def yaa Allahu Moussa Seck mi man Moussa Seck mi maa ngi ñaan nga defal ma xéewal ak tawféex ak jàmm ju yaatu ak mbëggeel gu sax ak kaaraange si sama digganteeg sama soxna si di Anta Mbay doomu Anta doom Fatou Diop daal di koy bind dégg ki koy def daal turam lay jiital indi turu ndaw si ak turu ndayi ndaw si mu daal di jël loolu jël guro gu weex xar ko dugal ko ci diggante bi même bu fekkee sax keppwul lépp xam nga du kepp boobaa guro gi dugg noonu ci diggante bi mu wut xobu doogóor teg ko ci seen diggante wut ñaari xobu pofton ëbalee ko ba mu jekk daal di koy gas mu suul ci salabayoon bu ko mënuta suul nag ci salabayoon mu suul ko ci peggu géej wala xam géej nañ fay bari ñi fay daje wala mu suul ko ci rond-point yi am na yoo xam ne si digg bi day toj ñu mel bu ci def ay fulóor mu suul ko fa ndax tey yi fay daje ay nit a ci ne incha allahu taala na nit ñi di wëree di bàyyi di dem wala ni salabayoon nit ñi di rombee di ko fa ba di dem wala géej ñi ñëw ñi di sangu seen di ko bàyyi di dem seen diggante ñëpp danañ ko fa bàyyi dem dégg nga mag ñi daan nañ bind maaki si na fii abadan ay yooyu yeneen yoon la daan nañ ko bind 70 fois bokk seen soxna sangoondoo ko ci digg kër waaye léegi jigéen ñi léegi ko ñu jox ne ko kañ sangu mën na bañ da ngay gis léeg-léeg nit da nga koy jox saafara ne ko yow sa soxnaa koy bokk sangu mu ngi lat sama soxna
te sa soxna yéen a war di bokk di sangu ndax yow boo aaru te moom moo war a denc ci biiram say doom dégg nga ndax doom góor a koy génnee dénk ko jigéen kon kooku dafa laa war a déggal ba boo ko bëggee aar wala bu bëggee def dara seen diggante waaye sa soxna sa jëkkër bu la noobul ku la war a noob jigéen ji sa soxna sax dafa war a ñëw indi saafara nga ne ko lii lan la mu ne kii nga këpp ne ko maay uti ci saafara waroo ut saafara waaye waroo leen yéen soxna yi dee leen bàyyi loolu xel waaye gars yi dee leen waxtaan te bañ di tàngaloo moom dégg nga ndax soxna si bu la defee xarit rek du la dara dégg nga am na ci ñu dëgër bopp waaye yow naxtaanaan rek ba xaritoo yàlla dégg nga yal na yàlla barkeel def tawfeex ak xewal mucc gu ànd ak mos te yal na yàlla dëgëral sëy yi dégg nga incha allah xam naa nopp dinañ ci ñëwaat beneen yoon ay tay dañ ci laaj mos ci ndax liñ ci laaj yi dafa bëri am na koo xam ne da ci laaj di ci laaj tout le temps ngeen waxam ko kon defal nañ ko vidéo yal na yàlla barkeel jërëjëf mu teew incha allah waa kay kon mbokk internet yi kon ñoo ko déggandoo ci wàllum jubóole loolu lañu sëñ bi indiloon tey ci suñu émission di leen fàttaliwaat numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon